seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi irrahmani irrahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñëw ak yéen ci xaajub téeméer ak juróom 105 ci jataay bii nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb minanul baaqil qadim fii siirati cheikh al xadim cheikh mahamadul bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. xaaj bii nu génn mi ngi amoon ci ñaari bayit yi yële ci asiru ila dil barri wal bahri aabidan walastu ila al fujjaari aawdu asiru masiri ila al wahaabi jalla jalaaluhu wa mali ila gayri al karimi masiru. sëñ Tuubaa maa ngi dox jëm ci borom jéeri jéeg géej gi di ko jaamu waaye doxuma mukk jëm ci fujjaar yi kàccoor yi di tubaab yi doxuma mukk jëm ci ñoom. sama dox ma ngay jëm ci yàlla maayawaa kon ba jalla jalaaluhu uma benn dox bu jëm ci kudul yàlla mu tàdd ma. kon nag gam nekk ca biir tubaab ya ca boroomam la nekk, kon nekk ku saaxir rek la nekk ak ñoom waaye léppam boroomam la. sëñ Bachiru ne dal di ca teg bayit yi ca ba tey ci asiru tamassaktu bil xablil matini murattilan wa bil urwatil wafqa allati hiya nuuru. jàpp naa ci buum gu dëgër gi di ko jàng di ko settantal te mooy alquranul karim. ma jàpp itam ci sunna itam buum la gu dëgër te sunna ak leer la. kon alquran ak sunna rek sëñ Tuubaa nee na ci la jàpp ci la ngoy. bihi sirtu min rabbi li rabbi muwaxidan wa xawlin nasara wal buxuuru tamuuru. maa ngi dox jóge ci yàlla jëm ci yàlla, sama lépp yàlla la. fa ma jóg ci yàlla laa jóge fa laa jëm di ku ko wéetal nag moom yàlla. te nasaraan yaa ngi ma wër di tubaab yi te ay nasaraan ndax loolu lañ jàpp, maanaam diina jooju lañu nekk. kon ñoom ñu ngi ma wër, géej gaa ngi fuur, kon maa ngi ci diggante noon yi ak géej gi waaye ànd ak lépp maa ngi ci yàlla. huwa al kanzu wal kibritu wa zaadu lii huna bihi tantafi naarun gadan wa subuur. alquran jooji ma la wax mooy koom ma, mooy wurusu sell wa, mooy sabab yóbbal. ci alquran laay dàqoo la may soree lan moo may sori sawara ak gépp alkane. ci alquran la ci mucce. sëñ Bachir ne xoolal rek li nga xam ne mënees na koo tuddee bàkku ak puukariwu ci barab bu bii mu nekk, barab bu tar bi, waaye ma ngay bàkku di puukariwu. loolu misaal la. sëñ bi si ne wallahi tiitaram géeg bàkkoom gi yeesul puukarëg sayiduna abu dujaana ci saxaaba yi la bokkoon. ku jàmbaare la woon, fekke na badar, shahida badaran rek ci manaaxi bi saxaaba yi la bokk. buñ ne diw fekke na badar rek kooku ci borom ngëneel yu mag yi la bokk, ndax na badar toll. moo tax daanaka doy naw tagg shahida badara. abu dujaana sëñ Bachiru nee na fekke na badar. mu ne bokk na ci xisaam boobu ci xare Uhud. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man yaxudu hada sayfa bi xaqi. jaasi ji kan moo koy jël ci xaqam, maanaam jël ko def ca la ca war, jàmmar loo ceeg noon yi. nee na ñu bare taxaw ngir laaj ko, yonent bi joxu leen ko. ba Abu Dujaana jóg ne ko wama xaquhu ya rasulallah. jaas ji doy àqam. mu ne ko xanaa nga duur ci noon yi ba mu lunk ba mu dëng maanaam moom jaas ji di dóor noonu yi ba mu dëng. Abu Dujaana ne ko danaa ko jël ci àqam yow yonent bi yàlla bi, loolu nga ci wax danaa ko def, danaa ko jël dóor ci noonu yi. yonent bi jox ko. sëñ Bachiru ne Abu Dujaana radiyallahu anhu jàmbar la woon lool.
bu nekk ci xare bi day bàkku di daagu mel na koy tiitaru mu ne xamoon nañ ci moom ne saa bu muuree ci boppam muuraay gu xonq nit ñi danañ xam ne kii ku nar a xeex tey la xeex bu metti nee na ba mu jëlee jeesi ja jëlee ko ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di muuraay gu jël muuraay gu xonq nag gu xonqam googu daal di ciy muur boppam kon nar naa xeex tàmbali nag di daagu di mel na kuy tiitaru ci diggante sàppe yi dox yi na kuy bàkku kuy tiitaru nee na yonent bi daal di ne doxin wii de yàlla bañ na ko ci lu dul barab bu mel nii jihaad moom dafa kaaye ba loo ca dafa rek ngir yëkkati kàddu lislaam daanaka ñu may la ko mu ne doxinu tiitaru yàlla bañ na ko ci lu dul barab bu mel nii barab bu ñu yëkkati kàddu yàlla tabaaraka wa taala sëñ Bachiru ndax xam nga kenn koo xam ne sànni na balaaya te boobu ma ngay féey ci géejëm ya da koo sànni fu sori fam sànni xoy xëyi àdduna yaak taaram ya ak sobeem sa ak meddam ma maanaam sëñ Tuubaa balaa yi mu nekk natt yi mu nekk ci biir géej gi day mel ne yëgu ko da ko wan gannaaw na ma wan a gannaaw àdduna ak xoy xëyi àdduna ne ndax mas ngaa dégg kenn ku toll ci barab yu mel nii ne ci sa biir yi noonu ñuy xëy ci lu la lor waxtu wane da ca gont yow defoo ci sa xel xanaa na ci sa borom bay waxe waxin wii di waxinu bàkku kon na mu wane gannaaw balaa yi amu ca soxla mooy na mu ñàkke soxla rek ci xoy xëyi àdduna yi nee na waaye loolu nag la ko ca dimbali mooy tedd nga ak borooma moo ko yiir akuk doyloom ba fóonu xeetu tiitali noonu yi di ko tiital seenu xet sax xeeñu ko yëgul ni noonu yaa ngi fi ndax tedd nga ak boroomam nga mu janool ak nga mu nekk ak doyloo nga mu doyloo boroomam la ko wéttali itam mooy janoo gam janoog màggu boroomam taala loolu moo ko fàtteloo janoog màggug yàlla gi mu nekkee waxtu wu ne mu ne ci boroomam moo ko fàtteloo fànni coono ya nga xam ne ña koy song di tubaab yi ña ngi ko koy teg ci seeni pexe ak seeni doole pexey tubaab yi ak seeni doole lañ koy teg lépp ci xeeti di ko lor yéegu ko ndax seey ga mu seey ci boromam janoo ga mu janoo màggu borom subhanahu tabaraka wa taala mu ne ni sëñ Tuubaa wottee wettili ga mu wettili ko ci boromam da ko wottee wéet ga mu wéet gisul kenn ci àndandoom da ko wottee liggéey ga ko muridam ya daan liggéeyal di xëy ci ndigalam di ci gont da ko wottee sopp ga ma war a soppe ya kon wétti li ko yàlla moo ko fàtteloo ña ko daa wétti li ca bokk yee ca réew ma ñoo ko fàtteloo murid ya ñoo ko fàtteloo mbooleem soppe ya te nañ daa jëflanteeg moom jëflante bu rafet dafa wéttali ko yàlla ba mel na wéetut ba mel na mi ngi ci biiri bokkam mi ngi ci biiri àndoom mi ngi ci biiri muridam mi ngi ci biiri soppeem lépp ngir wéttali ko yàlla te yàlla doy na mu ne naka lay bañ a yiire ma lori noonu yooyu naka la koy bañ a yiire koo xam ne dañ koo fàdduloo ci njariñul soppe yi sëñ Tuubaa yaakaarul njariñul soppe ni nga xamee regalu loolu noonu mu ne ko mel noonu nan la ko wéttali yàlla di bañ a yiire ci loolu ba fàttale ko loolu lépp kon noonu li mu bëgg a wax mooy lii doo ngay mën a am yàlla fàttale ko lu dul yàlla nee na maa ngi lay indil yenn ñi nga xam ne munaajaat yi làmboo na ko ak melowu sell bii ci ay kéemaan yu yéeme ak yu jafe sëñ Tuubaa munaajaat fii mu toll barab yi mu toll yii mu fi maanaam tolluwaay bii mu toll ak nii mu fiy jëflante lu jafe ak lu tumuranke maa ngi la ciy indil loolu lu mel noonu nga gën a xam sëñ Tuubaa daal ku ñàkk morom la maanaam mu ne dafa tàmbalee xasida gi ci wommatu nee na ak jébbal boromam lépp mu nangu àttab yàlla ak dogalam nangu àttab yàlla ak dogalam ya nga xam ne ñoom ñaar ñooñu ñooy laytaayu muñ gu rafet
nit ki bu nangoo àtte bi yàlla nangub dogalam rek muñ gu rafet dana ko yomb. moom ci jógee jëm ci tuub ak wëllëranteeg boromam, jëm ci tawakkul wakkilu ci boromam, jëm ci gërëm yàlla ak wéer mbiram mépp ci moom, ak dal ci ron moomeelu yàlla, dal gu mat sëkk ak ne teg mu teg ci nag taxaw ci la nga xam ne moom la alquran ak sunna sàkku ci jëf. alquran ak sunna lañ sàkku ci jaam bi jëf ko Sëñ Tuubaa nekk ca loola, ak di liggéeyal ñaar yooyu nag, di liggéeyal alquran ak sunna te mooy liggéeyal diine rek. ba mu topp nag mu jëflanteeg yonante bi ci lan, ci dimbali ko ak dëgëral ko ak wekk ko na ko alquran diglee woon. nee na mu teg ci itam dal di jub kocc nag ci dëgg-dëgg yi, di gindikoo ak di roy ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. yonante bi na ci kanamam, ci lay gindikoo, ci lay roy ak saxaabaam ya ko toppoon radiyallahu alayhim, ak di matal seen xàq ñoom saxaaba yooyu. Sëñ Tuubaa dal di gëlëm nag ci lu dul yàlla, maanaam di gëlëm ci lu dul yàlla rek mu mel ne day tiitaru ca kaw loola. noonu la Sëñ Tuubaa mu jimel, waaye lépp nag ci yàlla la koy defee, di ko def ngir yàlla. mu ne topp mu teg ci jaamu gu soree sori nag, mooy ba mu waxee ni bihi sirtu min rabbi li rabbi muwahidan, dox naa jóge ci yàlla jëm ci yàlla te di ko wéetal. mu ne loolu day mel ne mooy aaxirul ahdi bi, mooy mujjug fas ga wëllëre wa ci moom. mu ne yàlla nag moo xam lam yërlanteeg moom ci màngasini ngëneelam, la ko yàlla fayee ci loolu nee na yàlla rek ko xam. sunu boroom waxoon na ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. amul lenn lu dul rek am nañ cay magasin, ay ndàmp. yàlla neen lu ne rek lu bari laa ci am lu dul jeex, waaye dama koy ci dogal bu ñu xam na ci lañ koy wàccee maanaam dañ koy teg ci yoon. kon dara dese lu dul Sëñ Tuubaa ci melokaanam bi, dara dese lu dul rek ñu matalal ko, ñu andil ko ab yoolam ci muñ nga tey yool bi nag day weesu ñu koy wàññeeka takk. waxoon na ko laa yantahi ajrahu kaylun wa miisaan. yoolub Sëñ Tuubaa bañ koy fayee ci melokaanam yi kenn du ko wàññi, kenn du ko takk, dañ ko koy juural rek. sunu borom nee na innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. ñay muñ danañ leen matalal seenub yool te diisu ko seet, kenn du ko seet, dañ koy juur jox leen. kon Sëñ Tuubaa melokaanam yeeg doxin wi lam ca jële yàlla rek moo xam na mu toll. kon xaaj bi ñu tënk ko fi jox leen daje bi ci topp incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.